si bay wala bi combat combat la ñu combat ginnaaw ma sant yàlla di ci sama dëkk di nuyu samay waajur bu baax a baax di sama baay sama baay maa ngi ko nuyu ñetti yoon sama baay déggaat maa ngi ko nuyu bu baax a nuyu sama maam génn ak ñoom dama ko yàlla xaral jëm wóoru na ko nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Amine Baba la Niass di nuyu kilifa diine yëpp ci réew mi di nuyu waa 22 village bu yëpp ak waa Parcelles Assainies 26 parce que dama passé di nuyu sama booy nekk ci suuf am na ñoom laa àndal doole ko petit yaa xam nga ak sama lakk kase mooy yëpp ñu àndal ñoom laa ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu sama grand yi nekk waa Parcelles li fi nekk ñoom ñëpp xam nga ku mel ne Ibolaay ak assurance maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ak sama frère maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu ñi fi nekk yëpp assurance yëpp fi nekk yëpp maa ngi leen di nuyu sama adversaire bu baax a baax. Ama bu Yaraax. waaye bu xoos la dafa lay dégg. naa ma sant yàlla ñu si yéen sant ma leer ba ñu nekk saa yi yàlla ñu nekk dégg nga sa bàq maa ngi jaar ak liggéey suñu papa la ñu fi nekk ñu fi dem na baax kontaan nañu trop waaw waaw ginnaaw ma sant yàlla ñu si yéen sant ma ñaari wàññi rek sant bool bi ma dëkk maa ngi sant Diouf Ndege Ndege Diène commune de Diène Sirax bépp maa ngi nuyu leen ziar commune de Réfane yëpp commune de Toubatou yëpp Bambey fépp boobu bépp maa ngi nuyu si Kawal maa ngi nuyu fépp maa ngi nuyu waaw ñu nuyu Yaraax yi ñu liggéey sant waa Yaraax bu baax a baax a baax a baax dégg waa Yaraax bu baax a baax a baax mi ngi fee ma koy ma àndal ñoom Bakary jël ñu ko teg si loxo ak Omar ak Góor am benn message bu mu bëgg a lancé muy ñu ngi bëri ndaw yi ñu bëri ndaw yi ñu jàpp suñu bopp def ay mbër professionnel comme ñoom Modou ñoom Balla bi ñoom affaire yooyu dama bëgg ñu jël exemple boobu noonu parce que tey damay gis ne kii sama adversaire mu jël sama numéro jox ko booyam booy di ma dagal ay lay di ma saaga moom it di ma woo téléphone di ma dagal di ma saaga di wax ne làmb du loolu suñu waajur yi def nañ ci ñu loo xam ne dañoo war a déglu ko lu dëgg la di rafet di leen respecté man sportif laa doo niveau la ñoom nag bu ñu jàppee seen bopp ñu ne ay sport man sportif doo niveau laa. lu dee laa gi ko neex rek lu amul sos rek. sa diggante yàlla sama diggante yàlla bu fekkee amul yàlla bu ma daan bu fekkee amul bu fekkee man dafa ko yàlla ma daan. parce que man damay wax man dama sos man dama sos man dama sos bu fekkee man moom def ko bu fekkee def ko yàlla ma daan. man du ma sos man sportif laa te mu loolu xokk ko tool ma man doomu 22 village man Casamance bu gars yi daan soxla yi xeex sama dëkk la ñuy jëlee yóbbu la ñu dem xeex te doomu Joolaa bu ragal lëndëm bu ragalee lëndëm daa fekk juddu ci bois sacré. bu fekkee loolu yaa ko def. ci day wax rek man laa leen ko am. booy bay ba jox ko si booy. si am lay taara. na waat saaga woo ko saaga woo ko yow. saaga woo ko saaga. saaga woo ko saaga woo ko. saaga woo ko. kii aw ma taw ni ma la bëgg a jël. Baba démb rek la jóge du question ba tey. waaye dañuy kii xam ne dama bëgg ñu nekk ay gars yu nekk amul sens. ay nekk ay gars yu nekk amul sens. oui man kii rek mu ma laal. Hercule. booy yaa dem rek booy boo xamul lay xaar boo xamul dara boo xamul lay xaar di nga daw ba ñu xam lu fay fekk lu leer naa la boo xamul lay xaar di nga daw ba ñu xam lu fay fekk. loolu nga bëgg dégg di ko dégg ñu lay jaay naa la yaa amoon ñu lay jaay barka Alxuraan. maa la ko junni yoon. war na yàlla yow la waxoo maa la ko buy fit maa la ko doole maa la ko doole fuuf maa la ko doole maa la ko su ma la jàppee naa la mais Hercule dafa mel ni da nga am loo préparé ci combat bi dafa nga dégg lu naqari dafa mel ni gis naa nga jël sa loxo bi am loo ci laxante ci toog ak yooyu wala nga préparé ko benn loxo laa mun xeex te benn loxo lu muy xeexee booy fi laa duma say morom fi laa duma sa morom fi laa duma sa morom fi laa
bu bis ba nangu naa ko bu bis ba nangu naa ko yàlla xam na ne gis nga kaani guana wala kaani Tyson boo ko yélee bu saful sa gémmiñ boo demee douche ba dina saf ama boy taxaw kii boy ama waaw kii dafa jóge ci Baye Mandiaye am fa lu ko naqari daal ci ñagas réglé ko kii fi mu jot a jaar boo fa ba koy bay jël say booy bi buur Fodé kii jeexal na sport yëpp am ko defit ci làmb ma ne la père da nga maa xamul mais man ñu ma bëri ñoo gën a xootee ko kii fuuf bu ma dalee bëri maa ngi bëri 12 combats bi ma si ko 12e combat li ma nekk 12e combat bëri ay arme bu gën ñoom bàyyi ma jaay 3 fois la li nga def ci làmb moo dajee awa kii bu jour ba moom moo ngi wax ne ma ay Hercule bul daw bul nag affaire yooyu man dama góor buy dawal borom góor bu arbi si bu jël ci bopp laa la wax mais nag Ama bu yàlla Hercule su ma bëri 2000 mais Ama bu ko bëri mais ndax bëgg nga da ngeen adversaire Ama ndax bëgg nga da ngeen adversaire Hercule loolu nag mooy problème waaw ndax boo nekkee xale waaw moom bu nekkee xale soo ko dégg muñal waaw da ngay ñame lu nekk da nga jàpp ne asama bu ñu ko wàccee waaw mais du bii bu joolaa bi la bu dëgg sabari bu tem bi sabari Alxuraan boole bu yaraax bi Hercule ñaari dëkk booy dëkk Bawol ak yaraax Alxuraan mën na la damay tooñ direct bool day daw si man direct yaraax daw si man mën na la damay tooñ boo jàppee ne combat bi rek yow da ngay nax sa bopp day ñaangal di ñaaw kan am santé man ay gën lay jàkkaarloo mais taxawal benn temps leer na la wax dëgg ko la Yande ne ko doo fi de ala Yande Fallou Ndiaye seytaane dëgg non lii nee na bii ñàkk toog soog bi la nee na bii bu joxaat loolu kii de Bawol Bawol la doole téeméer junni kii day entraîné ba sonn dafa caas dafa caas boo day lekk doon ma dafa caas bu ma la jàppale kan mooy nekk ci may ngeen ci moom lekk na may man du ma lekk may man du ma lekk ay may wuy ma père buur man du ma lekk ay may loolu man ñàkkata ak jaxat ak duudir laay lekk man joolaa loolu laay lekk man loolu laay lekk loolu feeñul fenn ko fan la ko feeñ du ko feeñ ñu la jàmbee li feeñul fenn yow wax nga sa wax ba pare mais waaw man li sa problème mooy li sa problème kii dafa mel ni loolu daan la préparé Hercule lan moo nekk ci loxo kii lu koy yor xam nga loolu daal Hercule lan moo nekk ci loxo bi dafa mel ni da nga préparé doomu daan lan moo koy xaar
bu koy laaj le 19 jotagul ñaari xam nga 2 semaines moo si def xam nga 7 jours moo si des. da nga koy soqe. man bu ma sañoon sa lamb yi doon suba mais 7 jours yi sa dafa. bi nga jàkkaarloo xam ne seen avant bi yow ba ñu dama yëg ne booy tamit liggéeyiwaat du mën a moom. ah boobu. du mën a moom. nee na Bawol laa jógee. waaw bëgg naa incha allah su ma ko daanee kon nag dama jël parce que si dama ko soo fayee góor laa bokk. waaw bëgg naa ko ma ko jógee. incha allah nuru na ko nuru na ko. te góor góor laa bokk. soo ko jógee ama nag ama doo xam ne doo fayee mburu mi doo ci soog loolu ama bu yarax kii ngi ni menacé barke Alxuraan Fadam combat bi noo ko gisee. ni ma ko gisee rek Pape Balla ñoom ñaari xale lii yëpp si daan naa leen kii bëgg na balaa bëri am mu duma ama bu yarax waaye li ma koy xamal nag ama bu yarax bi gis naa ko muy bëri loo xam ne nii ci combat bi yëpp combat yi gaaw lay doon te kii daa bëgg combat gaaw ndax kii pour combat rapproché la bëgg pour mën a dugg duma kii. jege am ko naqari. mais ndax kaw dina jàpp nga jege ma nga xam. Fadam kaw. dina jàpp Fadam ne ñoo yaa ci kaw la. sax kaw bi. non kaw ba Wóor Fadam nga mooy joolaa bi moom mënul ñàkk moom bu dëgalee boppam mënul ñàkk parce que man ñun ay xale. mais ndax Nemi Gafo saa dañoo fay pour ñu jeexal bëri door la ñu wax te man fa dëgg fa yàlla. moo tax ak li ñu jàll. waaye nag yow dañoo ñëw ak ñu jëlee sax maa ngi naan Pokola di ñu jàll maa ngi leen di félicité bu baax a baax keroog lamb njàmbaar la ñoo la yàmm xale te lamb mel noonu man maa ngi bëgg boobu lamb jooju mu mel noonu maa ne dañuy taal mu ngi lay mu door ma may def at ñu koy doon dem at ñu ñëwaat loolu laa bëgg waa Resule doo ko fa xaar man dama nekk man jëmaa sama si bopp dafa bëri 3000 ba 2000 du ma ko def de dama nekkoon danaa nekk ba léegi te du ma si jóg cette combat yi dama ne ba mu jaay victoire laa def mu ñëw 19 xaaral ma ne dara maa la doole maa la dàq bëri te maa la gën a xaar loo def daal wax la neex loo def daal loo tapal nga loo def daal tapal nga mais règlement de compte bi xam nga combat bi Hercule dama ko seetlu diggante ma ñàkk combat bi passé mooy victoire muy combat bu nekk bu neex boo xam ne am na coono bu saf sax booy amaat booy bi joolaa la dama lay wax de yaa ngi tëb di dal tëb dal man la rus man maa tax dóoru la buur mais ama bu yarax bi gisul lu kii mën gisul lu est-ce que ama xam loolu nga kii mën na li ma mën moom sax est-ce que xam nga kii yow waaye yow ndax équipe bi xam na ama bu yarax sax ba nag loolu mooy wax est-ce que xam na kii yow loolu nag mooy wax waaw da gën am naa amaw yàlla waaw naa ko bu baax moom nag moom xam moom mu umbalo te nga gis na jiw ma laa xam li ma si la may laal dama la xam mais ni ngeen di ñaqee nii lan la lii moo xamee di xool ay vidéo ay commande ma jox ma bopp bi des moom SLS au ma temps bopp li nekk ci man laa gëm mais kii bu ko daf kaw yi am yëpp doo ngeen ko xool ni nga ni ngeen daa ma ko ñàkkee jëlee bu leen ci ay daa am la ko damay leen bon kii barke alxuraan kay bor bi lan war ngaa bor bi lan la ama bor bi lan la bor bi lan loolu la Casamance daan jógee buluf daan jógee buluf Casamance cokke si daan bëri si lamb Joola lamb Emile Badiane ku mel ni Xostin seen Xostin yéen a dëkkoon fii gaañ ñu am mën a jàdd fii gaañ ay ñoom Duudu Jaata ñoom Duudu Jaata sama maam la ñoom assurance ay cokke si mu ngay dégg ñooñu man ci keppaaru lamb laa juddoo ci keppaaru lamb laa juddoo su ma bëree la rek waaw waaye nag kii pël la kii mënu song kii pël la Pël la. kii pël la dafa war a pël xamuñu ko làmb sàmm lañu ko xamee ak tukulóor bu mag la dama bëgg tukulóor bi ay séréer dama la waaye bu bi moo koy jaaxal nga ne borom bi ko xam jaaxal ne bu bi moo lay jaaxal taxaw beneen ci boor boor ay lébu yàmma yow toog toog nga am problème ama ban bor la la booy bi yore alxuraan kay lu bëgg li ma nam si wax du ma ko wax non da nga ni léegi daf la amel bor daf ma yoree boor te da koy fay mais bor la la may bor le 19 la koy xam le 19 la xam léegi yéen ñaar ñëpp ci kaaw ngeen jóge combat mën nañ ci xaar kaaw. mënul ñàkk moom mënul ñàkk fekkee moom day dëgg boo xeex ah moom ñagas day ñoo fa boor xeex moom bu force la mais xeex bañ xeex loolu force la loolu moom maa la ko ñam yàlla man maa la ko yow ñam boo ñëwee ma kawul damay say morom ma def la ko ñëwal arbitre sifflé ñëwal ngir yàlla maa la ko ñam wooteel. da nga mën bëri da nga mën song wala da ngay mën song mën bëri mën lépp da nga mën bëri yow boo taxawee la déglu dañuy nii du ko def ak kii foo nekk mën naa la jàngal bëri bu bëri këyit la këyit la këyit dañ koy jàngale billahi mën naa ko jàngal kontaan Moussa Ndoye kontaan Wos Diamane kontaan Kagura ki la mën a mais boo kontaanee ñoom dem noo am ci ñoom benn cër loolu daaw sax man su ma bëri ak ñoom dañ lay daan ñaar ma daal leen benn waa ma daal leen su ma doon bëri ak ñoom laa ak Alxuraanu Karim moom day bëri ak ñoom si ba suba mu bëri daal nañ parier man teg naa man booy bi teg naa ci teg naa ci booy bor bi nga gis sa xaati boo ñëwaat ku teg ci ama man teg naa ci booy sama jaama man tey
yow xool nga dëkk kii daa door ñagas bu daanu bool bool yow si yow laa jëm Yaraax gépp maa ngi woo ci combat bi wax ne jël naa 10 bolok dama war a jël yeneen 5 muy 15 ki may bëri amul supporter naa koy sagal samay supporter ñëw isaat moom musul bëri ba jël ñaari bolok mënu ko yaa ngi dégg moom bu dee moom rek mooy loolu lam ñi moom ci man la dépendre wallaahi le 19 bi nga xam ne am jël moom bëri le 19 billahi maa la ko wax kii lu mu yore nii li ma leeral ma am jàmm kay booy dee bi ngay lim tuuti la waay bàyyi jàmm village Boulouf yëpp maa leen di nuyu waa Kaasa waa Moulon waa Boulouf ñoom yëpp waa Casamance yëpp maa leen di nuyu di leen woo si combat bi ni rogu Njañi la Joola ñe coke sil di kene Casamance di kene bu gënoon bu bare Casamance ñe mu ne woogul fu na fora le 19 ji jowar ale a xoolu gi beneen me duo Casamance beneen me duo fan bu bare Kaasa bu bare Foñi ñe mu ne woogul yo Boulouf si ba bu bare Kaasa coke sil vision ñe mu ne woogul bule dara Boulouf bule wara Casamance ñoom la wax fu na fa ci sabade ci burul ci joxor ale a xolu parce que ñebay warage banu Casamance Casamance di baje wala sama li baje Casamance yo sabade ci joxor ale a xolu donc maa ngi woo sama papa Abou Gilbert Diatta nga xam te ne depuis France jàpp na ci combat bi maa ngi koy sant bu baax a baax mu jàpp ci combat bi Abou Ben Sëmb mu nekk directeur de l' administration et du personnel des impôts maa ngi koy wax bu